Salle Couture, Darou Khoudoss Vaisselle, Hawdou Plombier, École privée Mohamed Serigne Cheikh, École privée Hawdoul Mawroud, Cheikh Diop Construction, Touba Taïf Karo, Touba Taïf Kër Khadim Rasoul, Darou Nahim Multiservice, Golden Café, Compagnie Niamar Business, Sané Bay Guinar, Entreprise Mohamed Serigne Cheikh, Huile Salihina, Hawdou Couture 1 Dakar, Alimentation Khidmatul Khadim, Khadim Boutique waa kër borom Hawdou, Taïf Déco ñoo leen di may seen jongante xasida daaray tuttànk yi. Sëriñ Abdou Khadir Mbacke kon mooy candidat bi njëkk a yëg tey Sëriñ Abdou Khadir Mbacke bismillah. madal xabiru li wal kabiru mala yaburu minaluhay madal xabiru li wal kabiru mala yaburu minaluhay hibaaru rabbi xilli wahibi mal muhabi safasti hay madilali maydalali munmi halali bilanti hay madul muqafa humri ya safa wa qada safa libidinai damadi rabi hindadurabi biladi rabi wala anai yanho sokori ila shakori hala shakori zarbi sanai ila taqi laysi saqi babi ruqi yanho nidai lam yanu qalbi daahin li qalbi aw daa'i salbi aw daa'i daa'i khayral ibadi saquka badi minal mabadi li sidi laka zuhuru yawmal khafai ya zalkataib li ghari taib min kashifai laka hurufi min kasurufi ma'urufi yazaluhai laka hurufi min kasurufi ma'urufi yazaluhai laka hurufi min kasurufi ma'urufi yazaluhai. jërëjëf ci njàng mu am solo mi di siyaare bu baax sang bi sëriñ Xaadim yàlla def na agsi na ci jotaay bi daaj bi gone yi jël tey nag ci fàttali mooy daajub sëriñ Abdul Xaadir Gassama
bokk ci mag ñi yàlla def mu jiitu ñu di ko fàttali ko tax ñu indi ab daajam ko jàmbaar la woon ci xasida yi bari na lu leer ci xasida yi ci ginnaaw bi fi mag ñi jógee uur bi ci topp nga xam ne tey jii bu ndaw ñi bari mënee jaruñ ci xasida yi seen baxaadi asama da ciy liggéey lu bare ba ci daara yi gën a mag ci Sénégal ñu ci bare seenum njàng ba muy door ci moom la awee bokk na ci ñi ci ñaax ndaw ñi daan ko leeral ci ay band di wan yoon wi ndaw ñi mën topp ba tey ji njàng mi mën a tasaaroo yàlla def mu jiitu ji ñu ngi koy ñaan suñu borom doole ko yërmande doole ko ay xéewal moo tax tey daaratu tànk yi jël ab daajam ngir rendre ko hommage moo tax ñu jël ab daajam tey indil ko nit ñi ngir di ko fàttali ko baax a baax na ko ñëpp ñaanal kon su ko defee léegi ñu jox mbokk taalibe juge yi ko defee ñoom lu ñu seetlu ci daaj bi ñu doo ko jàll ci beneen mbokk taalibe bismillah. jërëjëf sëñ Abdou Khadir macha allah am na solo lool ku la dégg ni nga doon jàngee dana xam ne sonn nga bu baax si teewlu gi am na solo lool comme yi ngay xaw a bàyyi rek mooy comme troisième xab bi waaw daa mel ne ondulation boobu ni nga koy defee day xaw a néew doole lool te mën na gën a dikk waaw laka soro waaw comme boo defee laka soro yawmal xafay maanaam ondulation bi nekk ci troisième xab bi boobu waroo ñëw rek raay ko da nga ko war a ondulation da nga ko war a ondulé bu baax muy gën a génn waaw am na solo lool njàng mi am na solo jërëjëf kon jërëjëf sëñ Abdou Khadir ci njàng mu am solo moomu kon mel na ne bàyyi na xel bu baax a baax li sëñ Yoro doon jubbanti ci njàng mi ci daaj bi troisième xab bi muy wax ne dafa am way woo xam ne dafay xaw a manqué tuuti kon jërëjëf waaye lu ci mën a am moom njàng mi neex na lool macha allah xam naa tey jii moom ñi àtte dana xaw a kii ndax dafa mel ne gone yi lu ñu gën a dem rek ñuy seenu góorgóorlu di gën a feeñ ak coono bi leen liggéey bi jaral jërë ngeen jëf ci jëwrin yi leen tàggat ci daara ji sëñ Njaxat Mbay moo ci war a topp sëñ Njaxat bisimilah su ko defee yow it ñu déglu la ba xam madal qabiru li wal kabiru malaya boro minaluhay madal qabiru li wal kabiru malaya boro minaluhay وقد سافل باغتناء دمعت رب عند تراب بلا اغتراب ولا عناء ينوش على شكور صرف سنين إلى تقيم ليس سقيم بابي رقي ينهوني دين لم ينه قلبي داعي لقلبي أو داعي
باعثا بأوداع دين خير العباد ساقك باد من المعبد لتتداعي لك طهور منك المور لك زهور يوم القفين يزال كتائن لخير تائن لخير تائن منك استفاين لك حروف منك زروف مع الحروف يزال عين لك حروف منك سروف مع الحروف يزال عين لك حروف منك سروف مع الحروف يزال عين jërëjëf sëñ Njaxat kon xam naa dañuy bàyyi ak waxtaan bi suivi ba xam ñoom lu ñuy jubati ci laaj ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi ziare bu baax mbokki taalibe yi fi teew yëpp di jiital suñ sëriñ sëñ Xaadim di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér lim nam ma liggéey ci yoonu sëriñ Tuubaa yi suñ borom kattanal ko am àggale ak mboolem taalibe yi di jaajëfal sëñ Njaxat ci prestation bu am solo bi xam naa li ma ci wax rek bu ko defee gaa yi jàll ci les xam naa li ci njëkk mooy jëmmi neexitu baat bi wax dëgg masha Allah moom daaj bi day mel ne neex na lool ci jàng gi beneen bi topp li ma ci seetlu ak mooy maalaa ya booru malaa ngay waxee wa malaa daamax terab bi damax rek ngay wax loolu moom seetlu naa ko xam naa li des dama koy bàyyee gaa yi ñu sëñ bismillah waaw jërëjëf am na solo lool comme ni ko sëñ Ousmane waxee rek xëy na liñ ciy dolli rek mooy comme doxin yi nga gën koo bàyyi xel bu baax a baax surtout maanaam surtout deuxième xab bi ni nga koy defee daa mel ne daa xaw a bu xawee diib rek day dem waa kër na Samba boo defee doxin wi tamit da si am solo bu baax a baax nga koy bàyyi xel waaye am na solo lool jërëjëf waaw deuxième xab bi comme kii bi waaw xilli madal xabiru lii wal kabiru foofu laay wax waaye wow ondulation boobu wurta di ko noonu maanaam bu diibee rek day dem waa Christ Masamba ni nga koy indee madal xabiru lii wal kabiru bokkut ak lii wal kabiru boo defee noonu rek day dem waa Christ Masamba bu ko defee loolu laay expliqué nga bàyyi ko xel bu baax am na solo jërëjëf ak sa sëñ Yoro jërëjëf ci leeral yu am solo yi kon sëñ Njaxat kon ba ci kanam tuuti incha allah sëriñ Fallou Guèye moo war a ñëw sëñ Fallou Guèye madal xabiru leewal kabiru malaya boro minaluay madal xabiru leewal kabiru malaya boro minaluay مع المعاب زفر
كازيم لم قلبي داعي لقلبي أو داعي صلبي أو داعي داعي خير العباد ساقك بادي من المبادئ لزيادة داعي لك دعار منك مور لك زور يوم الخفاء يا الكتائب لخير دائم لخير دائم من كازفين لك عرفي منك زروفي مع عرفي يزال عين لك عرفي منك زروفي مع عرفي يزال عين لك عرفي منك زروفي مع عرفي يزال عين tey jii moom du yomb moom gone yi dañoo jàmbaare lool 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 wax dëgg yàlla jërëjëf sëñ Fallou njàng mi daal moom fu koy takk rek weesu na ko neex na lool su ko defee sëñ Aliou bu dee am na ci li ngeen ci jubbanti. waaw jërëjëf sëriñ Fallou njàng mi wax dëgg ku ko dégg xam ne sonn na ci njàng ni nga koy jàngee neex na lool macha allah waaye seetlu ñu ci am bi ci njëkk mooy léeg-léeg yenn araf yi ni nga koy tuddee day xaw oyof lool lu feeñ na ci bi ci des mooy ci ñetteelu xàbbu yi dama ne boobu moom am nga fi problème mala ya boro am na wàcc boo ciy def loolu bokk ci day xëj jëm feneen na loolu bu ñuy repte ñu koy bàyyi xel bi ci desaat mooy malaaya booru nga wax xëccoo maa loolu tam mat naa bàyyi xel bi ci desaat mooy dañ comme ni ñu ko baax a waxee rek boo yëkkati del jàpp sa loxo ci sa nopp loolu doon la dimbale waaw seetlu yooyu yaa ci amoon rek. ok jërëjëf sëñ Fallou ñu ngi lay ziar bu baax di la jaajëfal ci prestation bi am na solo xam naa bu dee man moom la may seetlu mooy maahin dalaale waaw maahid dalaale daa mel ni loolu day bëri na kuréelkat yu yàq xeeti yàq yu bëri na kuréelkat yu ko yàq waaw maahid dalaale la ñuy wax ak anama sax beneen maahid tilaale maahid dalaale moom nii xalaale daa mel ni xag yi nga ko jàngalee lekk waaw lakkatu xóoru tamit bu ñu demee ci lakka xóoroo fi wooy wu njëkk bi mooy bi nekk ci topp mooy bi topp ci wàcce bi lakka xóoroo fi min ka xóoroo fi yow bi ñu ci accès ci rim bi nga def
bu njëkk bi nga ko njëkkee def rimbi rek nga def dégg nga loolu laa ci seetlu ok. macha allah jërëjëf Serigne Ousmane ak sëñ Aliou kon Serigne Fallou Guèye kon baax na kon dem toog déglu bi kanam tuuti meneen sëñ Fallou mooy ñëw kon muy Serigne Fallou Mbaye sëñ Fallou Mbaye kon mooy war a ñëw. madan qabiru li wal kabiru mala yaburu minaluhay madan qabiru li wal kabiru mala yaburu minaluhay njàng mi am na solo te ànd na it ak bi yar ñu ngi dolli di siyaare mbokki taalibe yi xam naa di gën a bàyyilu xele ci kaw tribune bi waxtaan wi su ko defee bu xawee bari rek day perturbé kon bisimilah. waaw jërëjëf sëñ Fallou am na solo lool comme li ñu doon fàttali sànq rek daa mel ne gis nañ ko si comme jëmi madal xabiro ni ñu koy defee onlation bi daa mel ne ni ñu koy indee dafa ëpp lool madal xabi yow daa mel ne noonu ko ko defee waaw da nga koy dolli da ngay dolli way bu baax a baax te mën nay dikk rek yam
madal xabiru daa mel ne tamit defaan nga ko si ilaa taqi man na yam rek man na bañ a gudd waaw am na solo lool jërëjëf loolu laa seetlu. waaw jërëjëf sëriñ bi wax dëgg njàng mi am na solo daaj bi moom mel na ne jokk ngeen ko lool ngeen koy jàngee neex na lool macha allah comme ni ko sëñ Yoro waxee rek léeg-léeg ondulation yi day rëcc wala dañ ci dolli moo feeñ ci ñetteelu xàbbu yi malaayee booru comme li ma la wax ki jug léegi xañ na yow wàccoo sax wala boog bokku leen nu ngeen di wàcce ndax yow boo tudduru rek day mel danga koy roonu ci suuf malaaya boo bokkut ak ni ngay def nag yow leneen ngay def malaaya boo day mel noonu nga ko xeet boobu nga koy defee loolu laa ci yëg rek. jërëjëf sëriñ Fallou kon moom it dina mën a dem toog ci biir jotaay bi ci kandaay su ko defee ñu woo kandaay bi ñuy wax sëriñ Cheikhouna Fall Adja su ko defee moom it ñu déglu ko ci daaj bi moom it sëriñ Cheikhouna bisimilah. madal xabiru li wal kabiru ma la yaburu minaluhay madal xabiru li wal kabiru ma la yaburu minaluhay سفسيهي ما دلالي بعيد لالي ننمي على لي بلنديهي مدون مغافة عمري يا سافة وقد سافة لبيتيني دمادي ربي إن ربي بلادي ربي ولا عيني ينزكوري إلى سكوري على سكوري سرفي سناي إلى تقي ليس سقي بابي روقي ينوني داي لم ينو قلبي دايني قلبي أو داي سلبي أو داي راي خير العباد سافك بادي من المبادي لزيدي داي لك دور من كرمور لك سور يوم الغفر أي يا زلكتاي لغير تايب لغير تايب من كاسفاي لك حروفي من كسروفي مع الحروف يزلوهاي لك حروفي منك سروفي مع الحروف يزلوهاي لك حروفي منك سروفي مع الحروف يزلوهاي Adja ci njàng mu neex mi
kon ñu jox juge rek ko defee ñoom it ñu njëkkanteeg waxtu wi bisimilah. jërëjëf sëñ Seexuna ñu ngi lay ziare bu baax di la ndokkeel ci prestation bi am na solo lool xam naa li ma njëkk seetlu mooy li sëñ Aliou doon wax ci tàmbalikaay gi mais day mel ne bi ñu tàmbalee ba léegi ñuy jàng ñëpp duñ njëkkati loxo ta day mel ne daa bokk ci liy taaral kiy jàng ak li koy noppal waaw nooy ak muy yëkkati loxo yi ok beneen bi topp mooy day mel ni laaj bi lépp danga koy indi ak neexit yu daal waaye mujjantelu xab bi maanaam mujjantelu bayit bi foofu ngay sabotalu da nga koy gaaw a wàcc maanaam sabaat dafay jeex nga bàyyi ci xel dégg aw daayi zal bi aw daayi daay tamit la ngay wax dangay gaaw wax daa rek tudd ko mu wàcc ci suuf dégg nga loolu laaj seetlu ci daaj bi waaw jërëjëf sëñ Seexuna ku la dégg nga jàng mu xam ne maîtriser nga daaj bi ñu ngi koy jànge am na solo lool waaye comme ni sëñ Ousmane wax rek nga bàyyi ko xel te di ko bàyyi lu war xel ñëpp day mel ne liñ koy répété bari na waaye day mel ne du tee bu ngeen ñëwee ngeen koy def rek am booy jàng booy boru de yëkkati sa loxo taf sa nopp booy samp tam noonu loolu mat naa bàyyi xel ndimbale doon ci yow miy jàng bi ci des mooy war ngaa doole dal gi ci njàng mi day mel ne ni jëmm ji day jàng da ngay topp njàng mi baajeeg mel ne kuy tëbak yooyu yëpp mën naa bàyyi xel ngaa toog benn place rek def li nga bëgg a def bi ci des li ma ci seetluwaat ci njëlbeen gi rek xilli nga wax xilli la ñu bàyyi gën koo bàyyi xel bu baax yaa loolu rek laa ci seetlu woon waa jërëjëf Serigne Cheikhouna Fall Adja. waaw maa ngi tudd bu baax daa am lu ma bëggoon wax sama xel génn ci bi ci des mooy ci gàm bi nga teg daaj bi dafa mel ne dafa xaw a suufe loolu moo la xaw a sonal bu ñuy jàngati ñu xool foo xam ne dinañ fa gàm bi bu ñu ko tegee dinañ mën a bëru jot ko dinañ samp jot ko te riim bi du suufe ci ñun bi ci desaat tam bul topp comme ni ko axma leela rek nga xam ne fu mu nooyee nga bëgg faa nooyee déedéet léeg-léeg baat yi du bokk bu sa baat xawee néew doole mën ngay nooyi ci diggante xàbb yi loolu laa bëggoon wax rek. kon sëñ Seexuna léegi nga dellu ci biir kàndaay yi incha allah ba ci kanam tuuti kon sëriñ Abdou Lahad Kébé moom lañu war a déglu Abdou Lahad Kébé. madal xabiiru lii wal kabiiru ala yabuuru minal luhay madal xabiiru lii wal kabiiru ala yabuuru minal luhay xibaaru rabbi xilli waxibi maal muhabbi safashtihay mahadi lali mahidolali bunni halali bilantihay madhul muqafa umri yasofa وقد سوف لبعدنا دمعتي ربي عند ترابي بلا غدير ربي ولا عناي ينحو شكوري إلى الشكور على شكوري ذرفي ثناي إلى تقي ليش الشاخي باب الروح ينحوني داي لم ينحو قلبي داع لقلبي
أو داعي سلبي أو داعي داي خير العباد سبق بادي من المبادئ لذي اقتداء لك التور منك المور لك غور يوم الخفاي يا ذا الكتائب لغير تائب لخير تائب منك شفاي لك حروفي منك حروفي مع الحروف يذلها لك حروفي منك حروفي مع الحروف يذلها لك حروفي منك حروفي مع الحروف يذلها. njàng mi neex na lool xam naa dañuy déglu juge yi te bu fekkee benn candidat xaj na fi ñu jàll ko boo ñu julli ji ba ñëw bisimilah Mor. ok jërëjëf sëñ Abdou Lahad ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci prestation bi am na solo lool macha allah xam naa liñ ci gën a seetlu mooy rythme bi fi nga ko teg gàmm bi daaj bi waaw moo suufee loolu moo tax li ñuy bëgg a dégg dañ koy for rek waaye duñ ko dégg bu baax waaye wax dëgg am na solo waaw jërëjëf sëñ Abdou Lahad njàng mi neex na te tam wér na waaw li ko Ousmane waxee rek fi gàmm bi xaw naa suufee xaw na laa sonal sax feeñ ci njàng mi ba lu ci bari léeg-léeg dañ doon am problème mu dégg ko gën a yëkkati bi ci des mooy sa baat bi danga koo téye te loolu da lay sonal man ngaa bàyyi rek jàng comme ni sa baat mel rek nga jàng noonu moo lay gën a dimbali waaye xañ na nii boo ko continuer di jàng nii boo demee ba sax baat xaw a màggatu dana la sonal loolu. jërëjëf Abdou Lahad Kébé kon Mouhamed Mbaw ñu déglu ko rek te waaj ñu dem joxe ci waxtu suñu borom bi te ñëw yeggale dafa mel ne diggante noddu ak julli dana mat fukki minute ñaar jëm ñett te dafa mel ne son bi de du weesu ñett minutes yu teg tuuti kon day mel ne diggante bi kon ñaari kànda mën na fee xaj kon Mouhamed Mbaw bisimilah. madal xabiru lii wal kabiru mala yaburu minalluay madal xabiru lii wal kabiru mala yaburu minalluay ibarabi liwaibi manobi zavadi madilali maindalali monmi alali bilandi ay madulmugafa umri yazafa waqada zafa libidinay damadi rabbi inda turabi
بلاد ربي ولا نين ينزكوري إلى زكوري على زكوري زربي زناي إلى دقي ليس زاقي بابي روحي ينوني داي لم يلو قلبي داي لقلبي أو داي زلبي أو داي داي خير عبادي ساخو قبادي من عبادي لزيدي داي لقادور ملك المور لقازور يوم الغفاء يا ذا الغدايب لغير دايب لغير دايب من غزيفاي لغاروفي من غسروفي معروفي يا زلوي لغاروفي من غسروفي معروفي يا زلوي لغاروفي من غسروفي معروفي يا زلوي lu leen ko war a leeral ci daaj bi ñu déglu ko te yëkkati jotaay bi. ginnaaw ba nu jullee ba noppi ku ne toogaat rek ndànk rek fa mu toogoon su ko defee léegi ñu fas yéene wéyalaat liggéey bi incha allah balaa jant bee gën a guddi ñu mën a yeewee ko ndax dafay mel ne ginnaaw kàndaa yi mi ngi gën di wàññeeku comme bi coow la wàññeekoo rek kon waras naa mën a am temps ba lu bari li nga bëgg a jàllale mën a jàll ko defee ñuy sàkku rek ñu dimbali ñu rek ñu wàññi coow la tuuti joxo benn fooy kees mu ko delawaat naamul dafa am benn jaxal jëla benn jaxal Sëriñ Xaadim Njaay bisimilah Xaadim Njaay moo war a ñëw alxabiru li wal kabiru mala yabor min allahi madal xabiru li wal kabiru mala yabor min allahi فاستهاء ما دلال ما دلال مني علال بلا انتهاء من المخاف عمري أساف وقد أساف لبعتنا دمات ربي إن تربي بلا تربي
ولا عناء ينسكوري إلى سكوري على سكوري صرفي صنائي إلى تقي ليس استقيم بابي روحي ينهوني دائم لم قلبي داعي لقلبي أو داعي صلبي أو داعي دائم كسور يوم الخفاء يا سكتائب لخير تائب لخير تائب منك صفائي لك حروف منك صروف مع الورود يا سلوهائي لك حروف منك صروف مع الورود يا سلوهائي لك حروف منك صروف مع الورود يا سلوهائي. ok jërëjëf sëñ Xaadim ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci jàng bi am na solo lool macha allah xam naa bu njëkk yi liñ ci njëkk solo rek am na rët feegoon ko ci bu jëntal gi nag mooy lam yan xal bi ak ila taq yi bi nga ko njëkkee def da nga koo wàcce comme bi ñëw ci tolluwaaye rim bi nga ko def bi nga ñëwaatee ba ci mujjante gi rek nga koy doogay nuwaat lakka toxoor ak yaasal ka taayab waaw loolu moom lañ ci bàyyi xel ci daaj bi waaw li ci des damay bàyyee gars yi ñu eggal waaw jërëjëf am na solo lool comme ni ko si Ousmane waxee rek am na solo lool day am ay tolluwaay yooyu def yoo xam ne day xaw a nuroog day xaw a dem waa kër Sëñ Masamba ko defee yooyu tamit da nga koy bàyyi xel comme lu demee ne ko madal xabiru comme loolu beneen façon jàng la loolu da nga koy bàyyi xel da nga koy gën a bàyyi xel bu baax ak léewal kabiru comme sanri sànn yooyu dëkkut si njàng bi da nga koy bàyyi xel bu baax ak beneen bi tamit malaya boro minal lu ay madal xabiru comme loolu man na gën a gàtt madal xabiru léewal kabiru malaya boro minal lu ay waaw defe naa ne xam ne bu amee lu des kon gaa yi ngi waaye am na solo loolu daal ngay gën a bàyyi xel bu baax rek comme boo dee jàng nga xam ne daaj bi moom nuróowut ak benn jàngin waaw nga gën koo fonk bu baax te tamit boo ko bàyyiwut xel pour nga yenn sànd yi ngay taw yi daaj yi da lay yóbbu si beneen rimbu am na solo loolu jërëjëf madal xabiru li wal xabiru mala yaboro minaluhay madal xabiru li wal xabiru mala yaboro minaluhay
حلالي بلا انتهاء مدعو المقافى عمري يا سافى وخاد سافى لبيعتناي دمت ربي عند ترابي بلا اغتراب ولا عناي ينوز كوري إلى شكوري على شكوري شرفي شاناي إلى تخي ليس الشخي باب الرقي ينوني داي لم ينو قلبي داعي لقلبي أو داعي سلبي أو داعي داي غير العباد سابقك باد من المعباد لسيتي داي لك دور منك المهور لك سهور يوم الخفاء يا سلك تايب لغير تايب لخير تايب منك شفاي لك عروفي منك سروفي محل وروفي يا سلوهاي لك عروفي منك سروفي محل وروفي يا سلوهاي لك عروفي منك سروفي محل وروفي يا سلوهاي kon xam naa sëriñ Mor Sama bu dee sëriñ Aliou am na lu ngeen kii ci daaj bi waaw. ok jërëjëf sëñ Mor ñu ngi lay jaajëfal bu baax xanaa day mel ni moom liñ ñu soxla ci daaj bi wala ci ëpp liñ bëgg a dégg nañ ko ci daaj bi moom macha allah xanaa ñu ngi lay ci ndokkeel bu baax di la ñaanal suñu borom defal la ak kàttan ak waaw bismillah. Sall Couture, Darou Khoudoss Vaisselle, Hawdou Plombier, école privée Mohammed Serigne Cheikh, école privée Hawdoul Mawroud, Cheikh Diop Construction, Touba Taïf Karo, Touba Taïf Kër Khadim Rasoul, Darou Nahim Multiservice, Golden Café, compagnie Niamar Business, Sané Bay Guinar, entreprise Mohammed Serigne Cheikh, Huile Salihina, Hawdou Couture 1 Dakar, alimentation Khidmatul Khadim, Khadim boutique waa kër borom Hawdou, Taïf Déco ñoo leen di may seen jongante xasida daaray tutànk yi.